wàllu pour ñu andi coupe bi rek pour ñu gagné ko kam nañ defoon nag mu ñëw xam nga daaw sëriñ su ci bëri waxoon nañ ndeysaan lañ wax loolu lépp dara du ci dëgg kon moo tax sëriñ daam boo ko bëggee considéré rek yeneen sëriñ si nax nga sa bopp. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax tey Serigne Dame Seck lañ dalalaat Serigne Dame ci coupe bi laa bëgg ñu wax est-ce que coupe bi day ñëw ren wala. léegi nag bu dee nag ndax dana ñëw coupe bi ndax dana ñëw wala du ñëw. gisaguñ ko enfin may ñëw fii wax nañ ma ko gisaguñ ko xam naa ne danga ma ko laaj moo taxit ma wax la gisuñu ne day ñëw. non Serigne Dame yow li ngay wax doy na waar de nga ne sa jinne yi nee nañ gisuñu ne coupe bi day ñëw loolu nga wax wala lan nga wax yow Serigne Dame. gisuñu ko de gisaguñ ko de bu fekkee ne nag tuut ci kanam ñaari weer wala ay 15 jours ci kanam woo nañ ma noo gisee ak man damaa ñëwaat fii Seneweb séeréer leen ko. waaw kon Serigne Dame dee ñu laajal sa jinne ngir yàlla saa ñu la waxee day ñëw rek ñëwal fii nga wax ñu ko quoi ñun loolu lañ bëgg quoi ci yow Serigne Dame. leer na waaye fi mu ne nii moom boo déggee boo bëggee man la day ñëw nii tamit damay wax lu ma neex donc ndax gisuma ne day ñëw. loolu moo ma jaaxal nag. mi ngi mel na nga neexal ma sa xaalis na ma seetal ma li nekk dong laa lay wax du ma la jay du ma la raay. mais Serigne Dame yow dama bëgg nga wax ma Sénégal ndax dina egg final wala du egg final fan lañ koy éliminer waaw fan lañ koy éliminer. fan lañ koy éliminer. waaw fi mu ne nii moom bu góorgóorloo mën naa am dara mais coupe bi moom gisaguma ak ñëwam moom. waay de. ferme-moi. waaw coupe bi moom wax dëgg gisaguma ak ñëwam gisaguma ak ñëwam. mais yow Serigne Dame mën nga ciy jàpp ba coupe bi ñëw su fekkee keneen moo waroon jël coupe bi mën ngaa déparner affaire bi ba coupe bi ñëw Serigne Dame jàpp si. buñ ma woowee nag neexal ma man xam nga lu ma neexalut du ma ci mën di nekk di insérer loolooy tax. waaye ndaw Samba. bu fekkee ne wax naa la ne la lii am te man neexaluñ ma ñeneen yàqal leen xam nga ñi am xam-xam ci réew mi tamit xaw naa bëri. yow Serigne Dame xamante nañ bu baax yow sénégalais ga ñun sénégalais lañ dangaa war a jàpp ci équipe bi waroo sax xaar ñu lay neexal wala. sénégalais laa mais tamit buñ ma joxee wàccuwaay rek ma ànd ak ñoom def man moom ku ma jox wàccuwaay rek ma ànd ak yow def samay sarax boo defee rek ma ànd ak danaa def te yàlla tax waaye dama ne laa ne lii dafa am lu mu laaj. waaw Serigne Dame nee nga daal ñaan yi daa am lu muy laaj quoi léegi yow léegi dañuy wax rek su fekkee ay 50 000 nga wax ñu ñuy jox la. lii nekkul ay yëfi caaxaan la affaire de ay coupe yi nii nekkul yëfi caaxaan la kenn ku ci ne da ngay woo say sëriñi réew ñu dimbali la. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. mais Serigne Dame gars yi daa mel ne am na yenn sëriñ yoo xam ne woo nañ leen yow nag xam nga lu tax woowuñu la borom jinne yi xaw ma gars yi dañ la xeeb xaw ma nu mu demee. ku ko man baax na ku xeeb sëñ Dame nag baax na jërëjëf soxna Ami waxi wolof laa la wax. sëñ Dame li ma la wax kay waxi wolof la. loolu moo ma jaaxal nag. soxna Ami ku xeeb laa ne say sëriñi réew. wala nga xeeb sëñ Dame Seck bu sëriñ Tuubaa mi saaga yi jinne nga xeeb ko boobu boole woo ko ci mbir mi baax na jërëjëf. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. loolu moom du dëgg du yoon moom woo ay sëriñu xur dabb kese bàyyi fi Serigne Dame loolu du dëgg mais Serigne Dame nan la ñuy def ba nga jàpp si liggéey bi. ñi nga xam ne ñoo jiite yëf yi buñ ma woowee rek mën na maa ñëw Seneweb télé bi nga xam ne maa ngi koy waajal ma waxee ko foofu. faaw ñu woo ma. mais Serigne Dame tamit di yow da ngay oyofal sa loxo tuuti yow foog ñu war a daal ngay soog a dem quoi doo dem mukk te woowuñu la loolu da nga ko war a bàyyi. faaw ñu woo ma man ku bëgg ma jëflanteeg yow da may woo neexalu ma kenn rëy lu ma kenn wala waxuma la ko léegi nee naa la man Seck laa sant man neexalu ma kenn rëy lu ma kenn. jërëjëf Serigne Dame maa la wóolu de Serigne Dame moom ci lu leer lay dox moom mais Serigne Dame gars yi nga xam ne dañuy yaakaar ne yow da ngay naxaatee ak da ngay comédie loo leen di wax. ku yaakaar ne dama lay nax bul ma jox sa xaalis waaye lii leerul këppatalu ma kenn waaye lii kay leer na nag wala da ngaa bëgg leneen. Serigne Dame lii kay leer na ñu moom lu ko gën a leer amul moom xanaa kay bëgg rek nga jàpp ci liggéey bi pour coupe bi ñëw Sénégal 2024 kese. da ngaa bëgg ma ne la léegi damay neexal nit ñi da ngaa bëgg ma wax loolu du ma ko def. neexaluma équipe bu Sénégal neexaluma séeréer yi neexaluma kenn. waaye ndaw Samba. ku ma woo rek ma dimbali la. c'est que ku ma woo tegtal ya ma la wax boo ko defee ma dimbali lii kay leer na. waaw Serigne Dame instant bi nga xam ne gars yaa ngi fële Côte d'Ivoire instant bi suñ la woowee est-ce que tardé wul buñ la woowoon nii da ngay dem wala. léegi kon li nga xam ne mooy li nga xam ne moom laa ci mën a tontu mooy ñi jiite yëf yi laa ne à tous les moments buñ ma woowee ma di për yëf yi indil. nga di për ko andi leen ko. kam daaw ni mu demee woon. Serigne Dame yow nee nga gisagoo ne coupe bi day ñëw Sénégal joueurs yi ñoo jubóowuñ wala sëriñ ñoo jubóowul wala nu mu demee noonu ba gisagoo coupe bi day ñëw. dafa am xeexante ci biir. lu bukki ci suuf waaw ci seen biir. ci seen biir waaw ñi jiite équipe bi waaw dafa am ay soxante seen biir fi mu ne nii ñi ngi def nii waaye daa amaan ñoo xam ne dana gasaat na ko Youssou Ndour de waaye sax. ah ok Serigne Dame wax nga dëgg kon gars yi dañuy xeexante seen biir quoi comme ni ko Youssou Ndour di waxee nga wax. ñii di gas ñii di suul kon de du gaaw a fees. fukki nit a ngi gas. fukki nit di sulle xaw ma nu mu ko waxee. si bi ñaay mi ne saytaani rajimi. fukki nit di gas fukki nit di suul. waaw. loolu de moo yàq Sénégal moom gars yi dañuy xeexante seen biir quoi Serigne Dame waxal fukki nit di gas fukki nit di suul fukki nit di gas fukki nit di suul waxal loolu. fukki nit di suul fukki nit di solli
xaw ma nu mu ko waxee daal. D'accord. mais noonu la demee. loolu moo tax kon day daal di xaw a compliqué. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. kon bu ko defee sëriñ dëgg ngay am mu mën laa insérer te man su may insérer mbir damay fëgg sa tànk sénégalais yëpp di ma teewlu. sëñ Dame yow moom dégg naa da nga assuré moom loo ko sa assuré moom jeex na quoi dégg naa doo war mu gars yi ñooy war mais yow. boo ma warul rek man duma la war li ma wax dama koy def man aw may caaxaan. waaye ndaw Samba. fi mu ne nii boo ma woowee ne ma lii laa bëgg tamit man aw may caaxaan de yoon wi ma la teg boo ko defee ma def bu ma ko deful génnal ci média bi. sëñ Dame yaa wóor de caaxaan zéro ñun kay xam nañ ne amoo caaxaan moom loolu kay wax bu yàqu la depuis bi nga ko commencé wax ba léegi yàgg na torop. man aw may caaxaan de sant naa baax a baax. ñi tiit ñooy këppata nit ñi ak di leen naxtaan. ak di wax ba ne xaata la ne wax dara du ci dëgg. sëñ Dame Serigne Touba mais sëñ Dame am na lu ma dégg de dégg naa da nga yor xaalis da nga yor alal moo tax ñëwee kenn waaw alal boobu foo koy jëlee. parce que dañu dajale xaalis waaye man sant naa de. man sant naa baax a baax. macha allah waaw am na ay jënd yoo xam ne bu ñu jébaloo ci man dañuy indaale teraanga. na jënd yoo xam ne dañuy yor seen teraanga kon man sant naa baax a baax. ah ok sëñ Dame kon alal bi nga yor jinne yi ñoo la ko jox mais sëñ Dame dégg naa yaa ngi doon ñaanal équipe Sénégal nan ngeen mujjee est-ce que sarax yi nga wax def nañ ko. xëy na dina ma woon mais en tout cas daal moom li ñu waxante ci wàllu sarax defuñu loolu nee nañ ma waaw mais déggatuma leen te man boo ma safoo man duma la safoo. am gars yi dañ la gëmul wala lu mu demee noonu sëñ Dame daal daa mel ni gars yi dañ la xeeb quoi te yow da ngaa ñafe sa live ba egsi fii nii. ma ne damaa xuus ba egsi fi ma egsi xam li ma yor xam li ma téye di def di dindi. dégg nga wax bi li nga wax man boo ko def sax man damay supprimer sa numéro loolu kay leer na. mais yow sëñ Dame kon nit boo waxanteeg moom dara defu ko da ngay supprimer numéro am xam ne kii di nitu dëgg non sëñ Dame yow kéemaan nga. ay caaxaan aw ma ko loolu moom bu la neexee mën naa la jox alxuraan nga waat ay caaxaan ma aw ma ci dara te ku yaakaar na sa dërëm soxla naa ko nax nga sa bopp. sëñ Dame yow kay yaa wax say wax yaa war a waat mais sëñ Dame waaw koo defal ñaan bu pare yow gisul li nga xam ne loolu nga ko defaral nu mu war a def moom. wax ak yow boo ko gisul mën naa laa delloowaat sa yëf loolu leerul ba tey. loolu moo ma jaaxal nag. maam tey jii nga ne ma fajal ma ci sida nangam laa la jox boo ko gisul dama lay delloowaat ma sama yëf dama la koy delloowaat. waaw sëñ Dame yow moom wute nga sëriñ yu bëri yow moom dëgg rek moo la tax a jóg doo lekk alalu kenn sëriñ yi moom dañuy lekk sa alal daw bàyyi la fi. boo ko gisul waaye nag damay yër ba xam ne danaa ko man d'accord loolu mooy tax daa nekk aw yoon ñaan dafa nekk aw yoon am na foo xam ne boo fa jaaree yàlla da nga koy am. sëñ Dame yow xam naa foofu nga rawee sëriñ yu bëri yow daanaka rek loo bëgg yow da nga koy am quoi tugal àdduna bi sax yow nee nga mën nga ko sëñ Dame. loo bëgg ci doomu aadama day sotti. leer na comme ni ngay tàllale nii sa loxo nit ñi di def nii. waaye ndaw Samba. ngay reetaan nit ñi reetaan am na foo jaaraat yàlla tamit ci wàllum faj aajo noonu yi képp la nag. sëñ Dame daal kon yow nii nga rawee sëriñ yi quoi yow da ngaa xam yoon bi quoi te gars yi xamuñu yoon bi loolu kese la moo tax gars yi di la soxree duñ la woo affaire yooyu. ni ñuy béggee noonu dong la ñuy béggee ci yow. kenn du la yónnee xay sax ma pare xolam tàng. loolu moo ma jaaxal nag. da nga koy fajal aajo. te du yàgg man saa yu mbir mi daa yàggul. sëriñ Dame Seck borom kéemtaan yi borom jamono borom jinne yi gars yi jaajëfal nañ leen sëriñ Dame lañ amoon tey comme invité abonné leen amee vidéo yi ba ci beneen vidéo jaajëf gars yi